La seule raison pourquoi nous reportons l'élection, c'est que le président Macky Sall, pour moi, c'est que Bassirou Diomaye Faye doit gagner l'élection. Mais il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de c'est la température. Et c'est ce qui est le cas. Du fardé. Je vais prendre 20 candidats et je vais me peser. Tay nak ma ngi am gan go xamné mi ngi joggé ba Sénégal ñu nako Seigne Ab Diop nek Touba TV ci Sénégal mom lañ bëgg amal jotay ak Seigne Moustapha Lo inshallah. Ousmane Sonko wax ba ben wax sénégalais yépp dëgg ko di ngeen dem ba gissal sen bop ki bu goofi élection mais lan lañ giss ben ajo isuwa jox nako dëgg final l'histoire lui donne raison et je lui demande je lui dis ma ngi lay balu ak dama djum même si je suis pas d'accord avec toi mais dama lay nangul ko djum na. Baloula Akh, il a eu raison sur moi. C'est mon sentiment. Yonti bakhni al-fitnatu na'im lahan Allah man ay ghaza. Kon kini wara wakhal, moi ki jitre mi. Ndakh lep ki lakham nanek. Gannou lini nindai, gannou lini bay. Ëpp leen xam-xam yàlla tànn ko def ko muy buur mu jiti ñëpp nangul ko ko kenn fëkkasalu ko buñ taajeem ndox nag ñëpp war caa naan nga naan ñaari pot bëgg a dóoli ñetteel nit ñi dañuy tey sa loxo lii moo indi coow li ñaar nag bu ñuy xëccoo ku jëkk a bàyyi rek gañe nga te moom mi ngi xëccoog mbooloo kon moo war a bàyyi mbooloo mi tooñu ñu ko de seen àq dañuy laaj. Ba yaa ngi jàpp alhamdulilah naka caa nay ñu sant baax alhamdulilah bonsoir maay ziar welcome dañuy tey ñu sant baax nag maalem di jàm suñu isi jëbi dégg ngi sant bu baax a baax a baax waaw welcome waaw ñu ngi ah waaw di waaw bonsoir ñu ngi ziar baax a baax alhamdulilah alhamdulilah mbaa yéen a ngi ci jàmm rek waaw ñu ngi sant baax nag alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax naka liggéey bi ñu ngi ci kaw baax alhamdulilah fi mu sawar alhamdulilah alhamdulilah lii nga xam ne tey ñu ngi koy record fii ci studio bi boo leen ko bëggee setaan incha allah mun ngeen ko setaan ci Touba USA TV ak Touba TV. Sëñ Am ñu ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak oyof gi di sant sëñ Ngunda Gueye ak bépp borom xam-xam boo xam ne yaa ngi liggéeyal Khadim Rasoul. Te saa yoo ñëwee États-Unis bàyyi sa yite yëpp ñëw ci studio bi ànd ak ñun ci liggéey bi ñu ngi sant ñëpp sëñ Moustapha Lo ñu ngi lay sant ci taxawaay bi kon ñu ngi sant bu baax di gërëm fi la ñu yemale vidéo bi tey mu ca xewal beneen yoon. maintenant xale dana sonn mu mel ne jaboot nga say njabo sa jaboot gaa nga lay xaar kër nga xamuñu loolu ñi nga fi xamu fu muy mujj. metti na Macky Sall nanu bàyyi sunu réew mi metti na jabo lay singoor ba nëgëni Abdou Diouf ba léegi may wote busuma dund lii may dund.